waxee léegi. alhamdulilah daaw waxtaan nañ ci Cheikh Tidiane. alhamdulilah ci balaa muy judd. asalaamaaleykum ba muy wa juddoo rahmatullahi taala wa barakaatu. ni ko yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci abi sangun jokkal tariqatu Tidiane jokkal tariqatu Tidiane foofu lañ tënkee woon waxtaan bi daaw mais tariqatu Tidiane nekk tariqa boo xam ne ci alquran ak sunna lañ ko jukkee loolu la ñu Baay Ñas wax nasihatun minni ila ixwani fal tumsiku tariqata Tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani Baay dafa wax ne nasihatun minni ila ixwani lii benn laaye biir la benn conseiller la boo xam ne mu ngi bàyyee ko ci man Baay Ñas ila ixwani jëm ci samay frère fal tumsiku tariqata Tijaani yéen ñëpp maa ngi leen di dénk ngeen téye tariqatu Tijaani ñu ne ko bàyyi lan moo tax tariqa yëpp nekk fi nga bëgg ñoo dénk tariqatu Tijaani mu ne tariqa mahdil fadli wa ridwaani tariqa la boo xam ne dafa sell ay ngëneel sell ay ngërmane lu ko may loolu mooy ussisa bi sunnati wal furqaani dañ ko fondement ci alquran ak sunna tariqatu Tijaani booy départ booy commencé wér rek yaa ngi départ ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim a'uuzu billahi mina shaytaani rajim yàlla moo digal jaam yi ñu koy wax fa idaa qara'ta alqur'ana fasta'id billahi mina shaytaani rajim soo demee ba bëgg a jàng alquran na nga musloo yàlla ci shaytaani rajim seytaani rajim bàyyi ne su fekkee ne da ngay dugg ci biir kër gi am benn xaj bu fa ne te xaj bi soxor lool te mën na ci yow dara da ngay xool borom xaj bi nga dem làqatu ci moom bàyyi mu ne seytaane mooy xaj bi waaye borom xaj bi kooku mooy pay yàlla bi seytaane boobu nag nga xam ne mooy xaj bi mooy sa bakkat bi nga xam ne moom moo dox sa diggante ak lépp loo bëgg a def ci lu baax wala lépp loo bëgg a am ci lu baax nga laqatoo yàlla ngir yàlla musal la ci bakkan boobu léegi nag aussi sa bi sunnati wal furqaani a'uuzu billahi mina shaytaani rajim kon aussi sa bi sunnati wal furqaani alquran ak sunna lañ ko génnee ginnaaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajim fatihatul kitab nga ciy teg fatihatul kitab kooku nag yàlla moo ñu waxoon ci alquran faqra'u ma tayassara min alquran jàng leen li gën a yomb ci yéen ci alquran nit lu naqari tax xanaa fatihatul kitab moom nit war na koo mën Cheikh Tidiane dem jëkkër bi fatihatul kitab ñëw tegal loo kon faqra'u ma tayassara min alquran mi noonu ñetteel bi booy génn ci fatihatul kitab rek astaghfirullah nga jëm astaghfirullah mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu asamaan yi bu ñëpp bàyyi woon wax astaghfirullah asamaan dootul wàccee benn ndox astaghfirullah mooy caabi bi tijji suuf si ba suuf si mën a génnee gàncax yi nekk ci moom bu ñëpp bàyyi woon wax astaghfirullah suuf si dootul génnee benn gàncax astaghfirullah mooy caabi biiru jigéen yi moo tax jigéen yi di am doom bu ñëpp bàyyi woon wax astaghfirullah njur yi day taxaw benn jigéen dootul amati doom astaghfirullah mooy caabi wërsëg yi bu ñëpp bàyyi woon wax astaghfirullah benn wërsëg dootul wàcceti ci benn nit nga dem ci alquran yàlla ne yursili istaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara istaghfiru rabbakum jégalu leen seen borom wax leen astaghfirullah
innahu kaana gaffaaran parce que moom mooy jéggalekat bi su ngeen ko defee ñu ne ko suñ ko defee luy xew yàlla mu ne yursili samaa alaykum midraara dañ yebal asamaan si mu wàccee ay tawam wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin dañ leen di tëbb ay doom ak ay alal kon li ma la waxoon mooy caabi wërsëg yi waaye mooy caabi doom yi wa yaj'al lakum anhaaran wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran dañ leen dégg nga danañ leen may ay ajana waaye danañ leen may ay sew nay dex ca ajana ginnaaw astaghfirullah mu andi la salaatu ala nabi salaatu ala nabi hadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek doy na man salla alayya marratan ku julli ci man benn yoon sallallahu alayhi biha ashra yàlla dina julli ci yow fukki yoon man salla alayya ashra sallallahu alayhi biha mi'a ku julli ci man fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna ku julli ci man junni yoon sa mbagg ak sa mbagg ñoo toll ba buntu àjjana loolu rek xanaa doyoon na jàmm yàlla yëpp àndandoo ñoo nekk ay tijaan kon ussisa bis sunnati wal furqaan ginnaaw loolu laa ilaha illallah laa ilaha illallah fan la jógee laa ilaha illallah mooy caabi àjjana laa ilaha illallah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne bés bu set yàlla dina jël décision xaaju pour mabbu asamaan si mu daanu ci kaw mbindeef ba malaaka yëpp teg seen loxo pour buux asamaan si daanu mais chaque instant rek buñ demee ba nar a def loolu benn jullit mooy dox ba mu yàgg fakkastalu ngay ñëw ci jotaay bi dox ba yàgg nga fakkastalu wala ngay dem daayira fakkastalu wala ngay dem sa bureau fakkastalu wala ngay dem ci lu mu mën a doon ngay dox ba mu yàgg fakkastalu bi nga fakkastaloo rek ne laa ilaha illallah rek yàlla ne déglu leen kooku bi ma déglu leen laa ilaha illallah bi wax xanaa bàyyi dem kon tijaan yi na ngeen xam ne bëri na lu asamaan bi nar a màbbu ñoo ko tee loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam loolu waxu yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam istighfar la ilaha illallah mooy caabi aljana fa'lam annahu la ilaha illallah na nga xam ne dëgg mbir mi daal du dara lu la ilaha illallah tariqa boobu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox Cheikh Tidiane waxoon naa la daaw avant yonent bi di ko jox Cheikh Tidiane condition yi nga xam ne moom la Cheikh Tidiane laaj loolu bëgguma ci delluwaat parce que romb nañ ko mu jox ko condition yooyu mu soogoon nangu nag jël tariqa bi léegi nag Cheikh Tidiane toog na 4 ans yoo xam ne istighfar lay wér de ak salatu ala nabi mais la ilaha illallah ñëwagul woon bi mu ñëwee Fass nag ba sañ ci la laa ilaha ci la ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu soog ko jox laa ilaha illallah lu tax 4 ans yële joxu ko laa ilaha illallah c'est parce que boobu dafa am siècle boo xam ne ci la Cheikh Tidiane nekkoon beneen xutbu moo ko moomoon nekk borom tariqa te siècle boobu jeexagul woon te su fekkee da nga am ñaari jabar nga ayee ci kenn ki kooku pareegul waroo ayee ci keneen ki siècle Cheikh Tidiane jotagul woon desoon na 4 ans pour mu dugg ci biir siècle 4 ans yi mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko jox ko tariqaam mu ñëw Fass nag ngir sanc te Cheikh Tidiane mosul def dara lu dul ne ci ndigalu yonent yàlla Muhammad la koy def yonent bi moo ko feeñu yebal ko Fass Cheikh Tidiane ñëw sanc Fass bi mu ñëwee buuru Fass bi dafa bëggoon Cheikh Tidiane lool ñu ngi ko doon wax Mawlaay Souleymane Mawlaay Souleymane jël benn kër boo xam ne immeuble bu rafet la bu méngoo ak jamono comme dëkkuwaayu buur mu woo Cheikh Tidiane ne ko kër gii laa lay jox nga dëkkee ko dama la koy may Cheikh Tidiane ne ko kër gi yow moomoo ko état moomu dara
kër gi askan bi ñoo ko moom du ma nangu nga may jox loo xam ne askan bi ñoo ko moom man ma di ko jël di ko jëriñoo lenn daal mën naa ko nangu danga may luyee kër gi weer bu dee nga wax ma ñaata laa war a fay ma fay ko li ma la war a fay nga jox ko ñi nga xam ne ñoo moom kër gi mais du ma nangu nga may jox kër gi mu ne ko li tax nanguwoo jël kër gi parce que da nga foog ne kër gi këru askan bi la kër gi du këru askan bi kër gi sama alal la man maa ko donnoo ci sama yaay dafa amoon alal bi mu faatoo ci moom laa donnoo kër gi man maa la ko abal jëlal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax Cheikh Tidiane ne ko jëlal kër gi waaye nag ak weer bu nekk xoolal somme bi nga xam ne boo doon luyee kër gi weer bu nekk loolu nga war a fay nga génnee somme bu toll noonu jox ko miskin yi kon fayul buur bi mais mu ngi fay kër gi ba tey léegi nag Cheikh Tidiane daal di continuer weer bu nekk Cheikh Tidiane dina génnee somme bu toll ni dafa laajte kër gi bu ko doon luyee weer bu nekk ñaata la war a fay bañ wax ko déglul le mandu gi nga xam ne moo nekk ci Cheikh Tidiane jikko la boo xam ne lii sëriñ yëpp dañ ko war a roy ci Cheikh Tidiane gis nga sëriñ critères yi ñu koy tànnee patriotisme daf ci war bokku booy tànn sëriñ war nga xool sëriñ bi est-ce que sëriñ bi patriote la wala déet bu fekkee sëriñ bi du patriote man maa la wax ne bàyyi ko matul sëriñ parce que sëriñ bi su fekkee du patriote sëriñ bi kon égoïste la boppam rek la bëggul la yow taalibe bi bëggul yàlla bëggul askanam danger bi nekk ci topp sëriñ boo xam ne du patriote mooy bis mën na ñëw rek ñu tegal ko benn intérêt boo xam ne intérêt boppam kese la boppam rek la ciy gis mu sacrifier leen yéen taalibe yëpp te loolu nag mooy am actuellement nii au Sénégal te yàgg na fee am nag sëriñ si seen taalibe yi rek la ñuy sacrifier yow sëriñ bi sa taalibe bi moo nekk ci kaw tali bi di marchand ambulant di dox ci digg naaj bu tàng bi sa taalibe bi moo nekk ci géej gi di yëg ci gaal yee ko wàcci te taalibe bi nag wërsëg bi muy jëlee ci loolu lépp balaa mu ci xalaat yaayam ak baayam sax yow sëriñ bi la ci njëkk a xalaat ñu xëy suba taalibe bi am problème ak état yow sëriñ bi nga won taalibe bi ginnaaw dem ànd ak état bépp sëriñ bu mel ni golo moo la tane fa yàlla golo moo la gën fa yàlla parce que yow ci sacrifice jaam ñi nga xam ne yàlla daf la boole ak ñoom ngir nga yóbbu leen ci yàlla chaque instant yaa ngi sacrifier seen dund gi Cheikh Tidiane nee na bépp sëriñ boo xam ne dafay sant xaq yi war digganteem ak taalibeem yi sëriñ boobu lépp lu mu fàggu ci yàlla dina ko sant moo tax bëri na sëriñ yoo xam ne ca yàlla amuñ fa dara coolee fi nekk nii rek mais ci yàlla amuñ fa dara ndax bu ñu amoon dara ci yàlla yan nii dinañ ko jommale seen bopp sëriñ da ko war a vérifier ndax patriote la wala déet patriotisme mu ngi ci moom wala déet Cheikh Tidiane vrai patriote la woon xool ko rek doxam sóoraale wul boppam kese waaye mu ngi sóoraale askan bi nga xam ne alal yi réew mi ñoom ñoo ko moom ba suñ ko naree jox loo xam ne moom jàpp na ne lii moomu ko alal yi réew mi la daf koy delloowaat état Cheikh Tidiane yemul ci loolu sax mais est-ce que xam nga ne bés bu set Cheikh Tidiane daan na dundal lu mat 200 kër 200 maisons yoo xam ne Cheikh Tidiane moo yor seen ndekki seen añ seen reer bés bu set ba ni muy génnee àdduna ñoo xam ne ñi duñ ay taalibeem duñ ay bokkam duñ daraam waaye ay jaam yàlla leen yàlla moo leen wàccee ci kaw suuf si boole leen ak moom mu dëkk ak ñoom te dëkkandoo àq la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Jibril doon na wàcc di ma dénk dëkkandoo ba ma foog ne sax
nit bu gaañoo dëkkandoom war na ko mën a doon ñi nga bokkal réew mi say dëkkandoo lañ respecté leen fonk leen jox leen gëdd Cheikh Tidiane yi Chérif radiyallahu taala anhu foofu la nekkoon mu dëkk ci kër gi ba yonent bi sant ko mu tabax zawiyam bi muy tabax zawiyam bi noonu yi bëgguñ woon mu tabax zawiya bi noonu yi dañ woo maçon bi nga xam ne moo war a tabaxal Cheikh Tidiane zawiya bi ñu ne ko sooy def début bi fépp foo xam ne benn saaku ciment moo fa nekk moo fa war a sotteeku bu ko wax benn saaku mais wax ko 10 saaku parce que liñ bëgg mooy ñoom dañ bëgg facture bi ko maçon bi di facture mu dis ci moom ba du ko attan après mu daw bàyyi tabax mais nag yàlla nanguwul ndekete ñoom boobu ñu ngi foog ne dañuy yàqal Cheikh Tidiane ndekete boobu ñu ngi dimbali Cheikh Tidiane est-ce que xam nga ne mboolem tabax yi nekk ci kaw suuf si tey zawiya Cheikh Tidiane bi moo ci gën a dëgër ndax loolu tabax bi gënoon na dëgër ci kaw suuf ci histoire mooy tabax waa Irama mooy yàlla di nettali ci alquran Irama zaatil imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilad Irama zaatil imaad ay nit lañu woon yoo xam ne benn nit bi comme boo jëlee kenn ci ñun teg ko jël beneen nit teg ko ci kawam jël beneen nit teg ko ci kawam ba mat 7 personnes moo nekk seen lëndooru benn nit ñoom seen guddaayu benn nit suñ 7 personnes yuñ tegale ba njool ba ñegg ci kaw moo nekkoon seen benn nit waa Irama boobu dañoo tabaxoon benn maison boo xam ne profondeur bi ci suuf fondement bi 63 mètres de profondeur la kër gi 48 kilomètres carrés la guddaayu kër gi 16 plus R plus 16 la R plus 16 étages dañoo seen étage seen R plus 16 bokkut ak R plus 16 boo doon tabax fii parce que nit koo xam ne yow sa 7 personnes moom ngay tabax moom ngay taxawal pour nga mën a am benn nit ci moom kooku R plus 16 am xalaatal du mu war a toog R plus 16 lay tabax waaye nag kër gi profondeur bi 63 mètres de profondeur bi 48 kilomètres carrés yi ak R plus 16 yi lépp or la lépp or la kër boobu moo nekkoon kër gi gën a riche ci àdduna ci histoire moo nekkoon tamit kër gi gënoon a dëgër ci histoire mais yàlla bi mu leen meree jéppi leen dafa xëy rek dugal suuf si kër gi ci biir suuf si kenn gisatu léegi nag ba léegi ba fi may wax ak yow nii américain yi ñu koy wër ak ñeneen ñu mel ni ñoom yor seen ay caméra gi seen ay bagage di nit rek ay ba léegi kenn mënu koo trouver kenn mënta wax fi mu nekk ginnaaw loolu Cheikh Tidiane moo fi ñëw tabax boo xam ne boobu fi may wax ak yow nii kenn mësta gis fondement bu gën a dëgër zawiya Cheikh Tidiane lu ko waral mooy lan mooy noonu yi ñoo ko doon jéem a xeex foog ne ñoom dañ koy xeex fekk ñu ngi koy dimbale bi maçon bi ñëwee Cheikh Tidiane ne ko léegi dama bëgg ñu waxtaan dama bëgg nga arrêté tabax bi parce que tabax bi dafa diis li ma lay facturer su ma la ko facturer doo ko mën a tabax doo ko mën a defar mu ne ko yow dama lay tabax loo rek dama lay liggéey loo rek wax ma ñaata la bi mu waxee affaire bi cher lool buur bi yëg ko te buur bi wax naa la sànq dafa bëggoon Cheikh Tidiane mu jël alal ju bari yónnee ko Cheikh Tidiane ne ko tabaxee ko zawiya bi yonent bi feeñu Cheikh Tidiane ne ko alal ji bu ko jël delloo ko man damaa xamul na sëriñu Tidiane yi sëriñ yi nga xam ne ñoom ñooy Tidiane tey ci kaw suuf si représenté Cheikh Tidiane ndax ñoom dañ leen a waxul kan mooy Cheikh Tidiane dañoo jàngul Cheikh Tidiane jàngul histoire Cheikh Tidiane jàngul ni Cheikh Tidiane daan jëflante ak buur yi jàngul ni Cheikh Tidiane daan jëflante ak politiciens yi wala lan la
bi buur bi ñëwee jox alal ju bëri yonent bi ne ko delloo ko bu ko jël mu delloo bi mu delloo alal ju bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu waat ko ne ko génnal dem ci penku dëkk bi di nga fa fekk benn janj boobu soo demee nga gas ko li nga war a tabaxee sa zawiya bi ci janj boobu nga koy fekk Cheikh Tidiane génn ànd ak ñenn ci ay taalibeem dem ba ci janj boobu mu gas ko ba daje or boo xam ne moo gën a cher ci or yi ci xeetu or yi ci jamono jooju Cheikh Tidiane génne ci lu bari or boobu bi ko jaayee ay milliards la Cheikh Tidiane ci la tabaxee zawiya bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox alal jim tabaxee zawiya bi jógewul ci état jógewul ci benn politicien jógewul ci kenn Baye Niass radiyallahu anhu bi muy tabax jumaam ji Senghor ay millions yu bari la ko yónnee mais bi xaalis bi ñëwee Baye Niass dafa jël xaalis bi jëloowaat ko Senghor ne ko jumaa ji sama alal moo ciy dem ak alali taalibe yi nga xam ne yàlla rek moo tax mu jóg parce que boobu xam na état xam na ne li nga koy jox moomul ko te xam na ne même su ko moomoon su ko koy jox yàlla taxul mu di ko jox taalibe yëpp commencé di kaas sëriñ bi li muy def nii waaw mu ngi nii bëgg a tabax jumaam ji amul dara ba pare kii di ko may xaalis mu ngi la koy delloo nii naan xoolal ma boobu ñàkk teggin moo tax ñàkk teggin ci taalibe yàgg na fi sëriñ bi def ba pare nga naan sëriñ bi li muy def nii am ko yàgg gannaaw Baye Niass ci dëbi boppam nga xam ne mooy xut bu xut buy moom moo daan def ba pare taalibe yi taxaw sëriñ bi li mu def nii nangam loolu du fi mos a jóg taalibe yi ñàkk teggin duñ fi mos a jóg waaye taalibe yi yaru itam duñ fi mos a jóg moo tax taalibe yi jëriñoo yi dul jëriñu itam duñ fi mos a jóg léeg-léeg nga dajeeg benn paa boo xam ne da lay wax ne man fekkee naa jamono Baye nag moo ko daan bokk di lekk ak nangam boo xoolee da nga koy yërëm ndax doo gis ci moom benn melokaan boo xam ne loo xemem la yow te moo doon ànd ak Baye bokk naa ak moom lekk dugg naa ak moom fii def naa ak moom lii dama daan toog ak moom dama daan nangam boo waxtaanee ak moom sax da ngay gis ne aqidaam pas-pasam ngëm-ngëmam rek yow da nga koy xeeb yow te yow barki démb nga judd mosoo teg Baye ba loolu nag yàgg na fi te du fi mos a jóg yàlla bu ñu loolu daal Baye jël xaalis bi delloowaat ko Senghor taalibe yi naan dafa lii dafa laa waru ko woon def Baye noppi rek faalewul leen biñ demee ba benn année Senghor xëy na tey bu fi kenn julli ji jumaa boobu Baye rek a julli ji Baye na taalibe yi nag tey laa leen di wax lan moo tax bi ma Senghor di jox xaalisam bi pour ma tabaxee ko sama jumaa ji ma bañ parce que xaalis boobu est-ce que xam ngeen ne tey su fekkoon ne moom laa tabaxee sama jumaa ji su ma teree julli si du ma julli rek parce que moom xaalisam laa ko tabaxee ñu doon wax ñooñu lépp ñëpp am gàcce parce que ñoom xam nañ ne tey ñoom ñoo juum Baye Niass ngi noonu kooku mooy représentant Cheikh Tidiane haqiqatan léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa wax ne tamit patriote nga di dund ci patriotisme ñu lay gis chaque instant ci TikTok beeg Facebook beeg YouTube beeg ngay dingat Cheikh Tidiane di ko saaga di ko wax lu ne ngay dingat Serigne Touba di ko saaga di ko wax lu ne di dingat Baye Niass wala yu buñ tudd nga teg ci deram bi lu ñaaw te nga ne patriote nga kaay nga déglu lii est-ce que yaa ngi xool ragal yàlla bi nekk ci Cheikh Tidiane ku ragal yàlla ba état jël ay milliards jox la ko nga delloowaat ko ku ragal yàlla ba état jël kër bu rafet boo xam ne suñ ko doon jaay ay milliards la jox la ko nga delloowaat ko ku ragal yàlla am toll ci niveau boobu kooku su la waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñu moo ma jox nangam ak nangam ndax waroo ko gëm parce que war nga gëm ne kii ragal na yàlla bu toll nii du fenal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ku ragal yàlla bu toll noonu war nga gëm ne kii ragal yàlla bu toll nii warta fenal yonent yàlla Muhammad lu tax nga gëm ne képp ku wax ne yonent bi moom feeñu yow patriote bi jox ma nangam ak nangam kooku day fen ci ay caaxaan la nekk. dégg naa si benn waaye bu ñuy wax Akhenaton moo gën a réew ci gars yi nekk ci TikTok bi di saaga kilifa yi moom nee na ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même ñoom Aboubacar ñoom Omar ñoom Ousmane yàlla waxatu ci ak kenn yàlla daal yonent bi la doon waxal bi yonent bi jeexee waxatul ak benn mbindeef même ñoom Aboubacar ak ñoom nangam ñoom seen xilaafa gi temporaire lu yonent bi lañ donn mais spirituel lu yonent bi amul kenn ku ko ci donn moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam karaama yi mu doon def ci jamonoom moom rek moo ko doon def mais après yonent bi amul benn saxaaba boo xam ne ci xalifa yonent bi moo doon def benn karaama loolu amul. ma ne ko yow dama bëgg nga dem wuti xam-xam parce que yow su fekkoon ne yaa ngi def tuuti effort ci xam-xam di nga xam ne nit ku nekk fi sa xam-xam yem am na beneen nit koo xam ne foofu la xam-xamam tàmbalee di dem. yow yaa gàtt xam-xam gàtt gëstu moo tax nga jàpp ne sahaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax ak ñoom wala yàlla daawul wax ak ñoom ma ne su fekkee ne yàlla yembu moo am capacité yàlla di wax ak moom di waxtaan ak yembu yàlla moo wax ne wa awhaa rabbuka ila nahli yàlla mu ne yembu bii nga xam ne moom mooy génnee yembu bi man yàlla maa ko xëcc jegeel ko sama bopp waxtaan ak moom ani taxizi minal jibaali buyutan maa ko wax na ko yow yambu bi demal ci xeer bee nga def ko mu nekk sa néeg wa mina shajari maa ko wax na ko demal ci garab gee nga def garab gi mu nekk sa place wa mimma yaarisuuna ak maa ko wax na ko ràbbal xam nga yambu yi am na ay néeg yoo xam ne ñoom ñoo koy ràbbal seen bopp seen néeg yooyu ñuy ràbbal seen bopp aussi man yàlla maa ko wax na ko yow yambu bi demal nga ràbbal ko sa bopp maa ko ilham wax ko ni muy ràbbee néeg boobu yembu moo am capacité yàlla di waxtaan ak moom saxaaba buy am war ànd ak yonent bi nga ne amul capacité yàlla di waxtaan ak moom da nga ñàkk xam-xam et puis beneen fen bi nga fen mooy da nga wax ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee amul benn saxaaba boo xam ne def na karaama ci ginnaaw yonent bi ma ne xanaa yow xamoo lu xew da ngeen fàtte bi Seydina Omar ibnul Xattaab yebalee saxaaba yi ñu dem xare mu toll biir Màkka gars yi tollu Yaman fu sore di guerre Seydina Omar taxaw waxtu julli juma di xutba ndekete fi mu taxaw di xutba mu ngi jàkkaarloog saxaaba yi nga xamante ne ay kilomètres moo dox seen diggante ak moom kii muy fen mu ne yonent gars yi dañ doon yonent bi dégg nga ci temporel mais doon wuñ ko ci spirituel kii dafa dof Seydina Omar di xutba ba mu yàgg mu jékki-jékki ne yaa saariyatu jabal fekk boobu dafa am benn saxaaba bu ñuy wax saariyatu boobu moom la benn yéefar doon bëgg a rey Seydina Omar na ko làqatul ci ginnaaw doj bi mu daal di làqatu ci ginnaaw doj bi te boobu diggante saxaaba boobu ak yeneen Seydina Omar ay kilomètres la mais Seydina Omar boobu yàlla waxuma la may na capacité bëtam ba mu mën a gis loolu mais may na capacité làmmiñam ba mu mën a yegg foofu wax ak waa ji mu wax ak waa ji daal di jógee foofu dem làqatu ci ginnaaw doj bi bi mu paree ci xutba bi saxaaba yi ñu ngi toog ñu ngi déggu Seydina Omar di wax loo xam ne bokkut ci biir xutba bi te boobu mu ngi doon xutba bi mu xutbaa ba pare daal di wax ne saxaaba yi ne ko sëriñ bi yow da yaa ngi bëgg a jaaxal parce que sànq dañ dégg ngay changé xutba yonent bi di wax loo xam ne bokkul ci xutba bi dañ dégg nga naan yaa saariyatu jabal saariyatu fu mu nekkee ci xutba bi Seydina Omar noppi faalewul leen dem dugg biir na yam parce que am na dimension yoo xam ne parfois doo ko expliquer da ngay bàyyi yàlla leeral ko boppam ñu dem quelque temps saxaaba yi ñibbisi waat ci xare ba biñ ñibbisee saariyatu moo nettali histoire bi ne keroog bi ma gars yi bëggee rey kàddu Seydina Omar laa déglu moom laa dégg muy wax ak man ne ma làqatul si doj bi loolu moo ma muccal keroog yow nga ne saxaaba yi ginnaaw yonent yàlla Muhammad kenn ci ñoom musul def karaama dama fàtte Seydina Omar niilu Misra dexu Misra bi xanaa da ngeen fàtte ne dexu Misra boobu daf daan def at mu nekk dañuy jël xale bu jigéen bi gën a rafet ci dëkk bi ñu solol ko yore yu rafet takkal ko ay or defar ko ba nice andi ko ba ci dex gi ñu jox ko dex gi
suñ ko defee ba pare mu kontaan moom dex gi su kontaanee nag gars yi am jàmm mais suñ ko defut dex gi dootul daw mais dafay taxaw chaque année gars yi dinañ ko defal sacrifice boobu bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ak bi fi Seydina Aboubacar nekkee yëpp dex gi dañ koy defal loolu mais bi Seydina Omar toogee gars yi ñëw wax ko loolu ne ko dex gi kat at mu nekk dañ ko doon defal sacrifice boobu ren dañ ko bëgg a defal sacrifice boobu Seydina Omar ne jox leen ma këyit ak bit ñu jox ko këyit ak bit mu bind ne maa ngi lay nuyu yow niiru Misra lettre bi mu ngi bàyyeekoo ci Omar ibnu Xataab amirul mu'minin mu ngi jëm ci niiru Misra yow niiru Misra maa ngi lay wax ne su fekkee ne yow yaay doxal sa bopp bul doxati taxawal bu fekkee ne nag yàlla moo lay doxal ci ndigalal yàlla man Seydina Omar maa la wax loolu kenn dootu la fi jox dara daal ne dem leen sànni lettre bi ci biir dex gi keroog lañ ko jox dex gi sacrifice boobu te amatul benn problème loolu du karaama. Madinatu Munawwara dafa am benn côté boo xam ne chaque année da daan tàkk même bi fi yonent bi nekkee même bi fi Aboubacar nekkee chaque année côté boobu daf daan tàkk bu rëy. benn année bi Seydina Omar taxawee yéegee ci xilaafa gi première année mu commencé tàkk rek Seydina Omar dindi kaalaam gi jox leen leneen dem leen ngeen wan ko ne ko Omar nee na nga yem foofu bul ñëwati keroog la gëjee tàkk yow nga ne sahaaba yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mayu leen capacité ñuy def benn xar baax yonent bi rek la ko yàlla may parce que yonent bi la yàlla yónni yow da nga dof xamoo lu xew moo tax da nga fàtte ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu rañaanee ñetti xeetu xam-xam la ko yàlla jox ñetti xeetu xam-xam yooyu bu mu ñëwee dafa wax ne benn xam-xam bi yàlla daf ko wax ne ko benn xam-xam bi jox ko ku la neex beneen xam-xam bi moom du pour ku la neex mais pour ñëpp la képp ku ko soxla rek jox ko beneen xam-xam bi pour sama diggante ak yow la waa léegi xam-xam bi nga xam ne moom la yàlla wax yonent bi ne ko jox ko ñi la neex xoolal ñi la neex nga jox leen ko xam-xam boobu xanaa da nga foog ne dégg nga xam-xam bi yàlla jox Cheikhu Tidiane nii mënu ci bokk xam-xam bi yàlla jox Cheikhu Tidiane nii mënu ci bokk xanaa da nga foog ne xam-xam bi yàlla jox Cheikh Abdou Qadir Jeylaani mënu ci bokk xanaa da nga foog ne xam-xam bi yàlla jox Serigne Bamba mënu ci bokk parce que kat li mu ko waxoon mooy xam-xam bi ku la neex dama bëgg nga xam ne su fekkee ne dangaa génn ci mbedd mi di dox dajeeg benn silmaxa mu takk ay noir fumé loolu bu mu tax nga foog ne képp koo dajale ci mu takk noir fumé rek silmaxa la li ma la bëgg a wax mooy su fekkee dangaa dajeeg benn sëriñ boo xam ne naxaatekat la wala nga dajeeg ay sëriñ benn mu nekk naxaatekat nga dajeeg beneen mu nekk naxaatekat nga dajeeg ba mat téeméeri sëriñ bu mu tax nga foog ne sëriñ ñëpp ay naxaatekat lañ boo dajeeg téeméeri silmaxa tamit taxul ne ñëpp silmaxa boo dajeeg téeméeri silmaxa yu takk ay noir fumé loolu tegtalewul ne képp ku takk ay noir fumé rek silmaxa la dama bëgg ngeen bàyyi loolu xel patriotisme du ni ngeen koy defee du ci façon bi ngeen koy defee ay saaga ay nangam loolu du patriotisme génn leen ci loolu ay caaxaan la loolu ay caaxaan la maa ngi leen di waatal ci yàlla ne amul kenn ku mën a dem ci yàlla lu dul ne da ngaa am sëriñ ku amul sëriñ doo dem ci yàlla ku dingat sëriñ yëpp na nga xam ne doo mës a dem ci yàlla ku demul ci yàlla ba dee safara nga jëm xam ngeen ne ruuxu bu dee ruuxu bu génnee ci nit da nga foog ne ruuxu day génn si nit bi dee rek ñëw dugg àjjana wala dugg safara dee demewut noonu di déet ruuxu gi bu génnee ci nit dinañ ko jaarale ci juróom-ñaari étape juróom-ñaari géej yoo xam ne ruuxu gi dina fa jaar benn bu nekk dina fa jaar mu ngi mel ni koo xam ne dafay tukki bu demee ba aéroport am na ay bureau yu bëri yu fa nekk bureau bu nekk dañ fa dugg bureau boo dugg rek am na lu ñuy vérifier ci sa këyit gi suñ ko gisee ñu bàyyi la nga jàll ci beneen bureau ba ni nga yeggee ci bureau bu mujj bi ñu soog la kaseel tamponné la bu mujj bi nga yegg ci avion bi départ ruuxu bu génnee ci nit loolu nag boo doxee ismullahi al azam di nga xam loolu ruuxu bu génnee ci nit
nekkul ne dafay génn rek jaar ne wàcc non non xam ngeen ne demewul noonu mais am na juróom-ñaari géej yoo xam ne fa lañ lay jaarale juróom-ñaari géej yooyu géej gu ci nekk am na benn dossier buñ la fay laaj géej gu njëkk gi mooy baxrul asraar yi géeju ñaareel bi mooy baxrul tijalliyaat yi géeju ñetteel gi mooy baxrul maratib yi géeju ñeenteel bi mooy baxrul anwaar yi géeju juróomeel bi mooy baxrul maqaamaat yi géeju juróom-benneel bi mooy baxrul kanziya géeju juróom-ñaareel bi mooy baxrul nafsaaniya géej yi yëpp ruuxu gi dina fa jaar soo ko wàccaat ci alamul asbaah bi léegi nag première géej bi ngay njëkk a jaar première bureau bi dossier benn dossier kese lañ soxla ci yow benn dossier mooy ndax xamoon nga yàlla avant ngay dee wala déet bu fekkee ne xamoon nga yàlla avant ngay dee ñu pousse la nga jàll ci beneen bureau mais su fekkee ne xamoo woon yàlla avant ngay dee yeneen bureau yi doo fa am accès direct ci kaso googu jëm parce que boo rombee juróomi géej yi tamit am na juróomi kaso yu lay xaar ci ginnaaw boo ko boolentee ak géej gi mu nekk fukki baxru ak ñaar moo tax Ismaïl Azam fukki baxru ak ñaar ñoo ko am na juróomi géej yu lay xaar ginnaaw bi nga génnee ci juróomi kaso yu lay xaar ginnaaw bi nga génnee ci juróomi bureau yi boo génnee ci juróomi bureau yi te bi nga paree affaire bi leeru baaxul am na juróomi kaso yoo xam ne ñu ci sa kanam foog su nga dugg ci benn kaso bi mooy Allah kaso la ci kaso yàlla yi yeneen kaso yi du ma ko dund waaw yeneen kaso yi nekk dama koy bàyyi noonu du ma ko dund léegi nag su fekkee ne yow nangoo am benn sëriñ na nga xam ne aéroport boobu doo fa jàll da ngay rejeté safara nga jëm ci kaso gi nga jëm parce que da nga bëgg a burle dañ lay indil problème ci jafe-jafe ngay dëkk boo amul sëriñ doo dem ci yàlla moom foog nga am sëriñ ku amul sëriñ bu dem ci yàlla képp ku amul sëriñ mënta dem ci yàlla yonent yàlla Muusa alayhi salaam dafa feebar déglu bu baax pour nga xam ne nit foog nga am sëriñ nit dafa am may yoo xam ne yàlla bu la koy may moo la koy joxal boppam sans intermédiaire mais dafa am may yoo xam ne pour nit am ko foog mu jaar ci nit soo bañoo topp kenn doo am loolu yonent yàlla Moussa dafa feebar di dox ci àll bi di dox ba mu yàgg mu gis benn garab gi na ko Moussa sa feebar bi man maa ko war a faj lekk ma ndax nga wér Moussa ne ko Moussa daal di dagg ci garab gi lekk mais bi mu daggee ci garab gi lekk feebar bi dafa gën a yokk Moussa dem ba feebar bi dépassé ko mu tàllal loxoom ñaan yàlla tegtalaat ko même garab bi mu demaat ci garab gi daggaat ci lekk feebar bi gën a yokk encore mais bi mu demee ba jaaxle mu dem seeti médecin nit ko moom bi mu demee nit ki tegtal ko garab gi mu ñëw daggaat ci même garab gi de mu ñëw dagg lekk soo wéree Moussa wax yàlla na ko nag man sa affaire bii nag man am naa ci gàggal bu rëy parce que lan moo tax même garab gi moo ma wax ne ma lekk ma ndax nga wér ma lekk ko di gën a feebar yow yàlla nga ne ma daggal ci garab gi lekk wér ma lekk garab gi di gën a feebar ma dem ci sama moromu nit mu ne ma demal dagg ci garab gi lekk ma dem dagg ci lekk wér yàlla na ko fii benn xikma laa la bëgg a jàngal benn sagesse lañ koy wax laa la bëgg a jox waaw waaye nag léegi damay dugg ci parfois loo xam ne xamuñ dara léegi mu ne ko benn xikma laa la bëgg a jox xam nga arab laa xam moom naa si yëpp waaye bëgg a dugg ci France ba waare fen mu ne ko xikma laa la bëgg a jox benn xikma laa la bëgg a jox xikma bi ma la bëgg a jox mooy dama la bëgg a xamal ne man sama nguur gi dama ko organiser lenn lu nekk dafa am ci loxo ñu ma ko teg soo ko bëggee boo ko bëggee am da ngay jaar ci ñooñu mais soo jaarul ci ñooñu du ma la ko jox
yàlla sëriñ si ñoo ko yore ku bëgg yàlla da ngay jaar ci da ngay dem ci sëriñ si lii yàlla jàngale na ko leer na lii leer na ku bëgg lu leer dara gënta leer yi léegi nag Cheikhu Tidiane nañu noonu mu tabax zawiyam bi ba pare dëkk biir Fass saxaaba yi ñëw nag commencé di ànd ak moom Cheikhu Tidiane nañu noonu Cheikhu Tidiane nañu noonu Cheikhu Tidiane bi nga xam ne moom la yàlla wax ne moom la Baye Niass wax ne su ma nudi min hadratil qudsi ya Ahmad fakhruj yafuzu minkal anim Cheikhu Tidiane dañ ko woo fekk mu ngi biir hadratul qudsi ñu ne ko yow Ahmad mi ngi nekk biir hadratul qudsi fakhruj génnal yafuzu minkal anim yow ci yow la mbindeef yëpp war a texee xam nga baaba nit yàlla daf ko composé ci ñetti mbir ci biiru nit ci intérieur nit da nga fay fekk ñett muy ruuxam neel benn muy xelam muy xolam les trois composants ñoo composé doomu aadama benn bu ci dañ rek am lu manqué ci moom ñoom ñett ñi benn bu ci nekk dafa am xadara bu mu taxawee ci xadaraati yàlla yi xam ngeen ko benn bu ci nekk ruux gi am na pays bu mu taxawee xel mi am na pays bu mu taxawee xol bi am na pays bu mu taxawee léegi nag nit ki su fekkee ne dafa juddu bees bu juddoo ruux gi moom buy juddu moom ñoom ñaar ñooy ànd xol bi tamit buy waaj di juddu ñoom ñaar ñooy ànd waaye xelu nit ki nag moom dafay taxaw xadaratul kursi di xaar te léegi pour nit ki texe foog waa jooju toog xadaratul kursi mu Cheikhu Tidiane moomu nga xam ne njëriñ bi nekk ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wàccaalee ko ci yow njëriñ bi nekk ci Cheikhu Tidiane ñu wàccaalee ko ci yow ñaari njëriñ yooyu pour nga jëriñoo ko foog Cheikhu Tidiane yi bàyyee ko xadaratul kursi ñëw wàcc ci yow ba pare Cheikhu Tidiane bu wàccul doo julli kenn tegul la julli Cheikhu Tidiane bu wàccul doo woor Cheikhu Tidiane bu wàccul doo sol yére yu rafet wala foo ko defee dañ la koo defal Cheikhu Tidiane bu wàccul doo takk jabar doo am jëkkër Cheikhu Tidiane bu wàccul doo war benn oto bu rafet Cheikhu Tidiane bu wàccul da ngay am problème bàyyi na ko yaa Ahmad fakhruj yafuzu minkal anim moo tax géej yooyu moo la wax léegi ne la bu fekkee ne nit ki dafa guddee ko fii jamaalamul arwaax ci géej yooyu lañ koy jaarale bureau yooyu yëpp bureau boo dem Cheikhu Tidiane nga fay fekk mu toog mais am na bureau boo xam ne bu fekkee yàlla daf la jéppi aarif nga waaye yàlla daf la jéppi boo fa yeggee moom Cheikhu Tidiane la ñuy raxas ci yow këyit boobu la ñuy raxas ci yow suñ ko raxasee ci yow di nga dugg àjjana waaye daanaka duggoo àjjana ñu ko dindee ci yow parce que boo ñëwee melokaan bi nga xam ne moom la waa àjjana yore melokaan boobu moom nga yore yaa ngi dégg waaye nag xetu àjjana yi ngelawu àjjana bi moom daf lay upp rek di dama ko ñëw parce que lan Ahmad dafa taxaw xadaratul kursi yi wàccut ci yow moo tax dañ ko tàqale ak yow wàccut moo leen mu ngi liggéey ci pays yàlla bi yëpp Cheikhu Tidiane moo leen di fay ku dugg safara moo lay fay ku dugg àjjana Cheikhu Tidiane moo lay fay léeg-léeg nga gis benn zikarkat bu zikar ba nekk paa amul dara amul ko ci zikar si waaye yàlla dafa xarañ da ngay jékki-jékki rek xëy bu wuññeeku nga gëstu rek xool biir xadratul kursi dégg nga wala xool biir àjjana zikarkat yooyu nga xam ne ñoo doon téye micro bi di zikar ba maar ñu leen di jox ay 1000 francs ki 2000 xëy bu wuññeeku ci yow li lëndëmoon lépp leer ci yow nga jékki-jékki gis leen fële ca àllaaxira ca biir àjjana yàlla soppi leen ay musiciens ñu téye ay micro
ñaari woy la ñuy woy Ndaga Ndiaye Ali Seynabou Papa Ndiaye yoo nee rek nekk milliardaire fële ca àjjana rek nekk milliardaire commencé dawal ay Range Rover commencé tabax ay R+4 di dem fu leen neex te ay milliards musicien bu leen kilifa bu leen neex ñu toogal kilifa bu leen neex ñu toogal ngay waliyu ngay xutbu zaman buñ bëree toog ak yow ngay président de la république suñ bëree toog ak yow ngay directeur société am nañ daraja boo xam ne jaamu yàlla yi dàq jaamu yàlla ci kaw suuf amuñu ko nga foog ne loolu dañuy ñëw rek am ko nii dem rek am ko nii non demeewul noonu yàlla dafay fay Cheikh Tidiane yi mooy fay kuy defar oto yi kuy defar oto yi tontu leen ma kuy defar oto yi kuy defar kër kuy defar avion yi ku defar xaalis ku defar àjjana ak safara Cheikh Tidiane mu ngi fay Soufiane Gueye mu ngi fay Soufiane Gueye léegi nag bu ko defee sama classe gi yor seen micro yi di nga am dañoo alku dañoo torox franc-maçon yi lañuy liggéeyal góor jigéen ñi lañuy liggéeyal di wax rek di wax loo xamante ni yow yàlla nga ciy dundal bàkkaar te yëgoo ko parce que yaa ngi wax loo xam ne amoo ci benn preuve dara leerul la ci diw sàngam franc-maçon yi lay liggéeyal gis iñaan rek parce que liggéey nga ma bëgg a dee li diw sàngam am noonu bëgg nga ko am te amoo ci benn pepp nga commencé nag di contre diw sàngam nangam ñenn ñi di leen defal ku dog di leen wér de pour ñu torox wala ñu daanu wala ñu alku ñu gën a yéeg rek fële ci àddina ku fi yàlla dugal nga fal la ba pare jeex na kenn ñëwatu laa wàccee yàlla leen fa parce que dañoo liggéeyal yàlla ba pare moo tax dañoo liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm leen loolu moo tax kon Cheikh Tidiane ngi noonu bàyyi ne Cheikh Tidiane moomu man bàyyi dama toog rek am benn xaatif bu ñëw waxtaan ak man ne ma yow Baye Niass wa tasma'u uzni haatifan kulla burhatin ala famdahil maxtuuma antal muxassasu dama toog rek benn xaatif ñëw waxtaan ak man ne ma taggal Cheikh Tidiane parce que yow rek yaa yelloo tagg Cheikh Tidiane Baye jël pilimam ak xalimaam ne fa cheikhul xatmi mewaani fa tunfa min ahzani wa a'lu minhu aqrani fa qawli za bi i'lani Cheikh Zakir yëkkatil ma lool fa cheikhul xatmi mewaani wa a'lu minhu فشيخ الختم معواني وتنفى منه أحزاني وأعلو منه أقراني فقولي زاد إعلاني والشيخ ختم معواني وتنفى منه أحزاني وأعلو منه أقراني فقولي زاد إعلاني فسيدي ختم بعواني فتنفى منه آذاني وأعلو منه أقراني فقولي ذا بعلاني ختم بعواني وتنفى منه أحزاني وأعلو منه أقراني فقولي ذا بإعلاني باي موني فالشيخي سمسرين بيد الشيخ Tidiane Cheikh Tidiane mi alxatmu mooy ki nga xam ne moo xatmu xaatimul muhammadiya moo xatmu wilaayatul muhammadiya yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yor mboolem tëbbeeli yàlla yëpp njëriñi yàlla yëpp yonent yàlla Muhammad la ko yàlla jox moo ko téye waaye nag njëriñ yooyu amul kenn ku ci mën a jot benn virgule lu dul ne da ngaa jaar ci Cheikh Tidiane ba pare amul kenn ku mën a jot ci tëbbeel yooyu nga xam ne moom la yàlla wàccee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne da ngaa jaar ci buum Cheikh Tidiane yi ba pare Ali ibnu Arabi Damrawi
wax na Cheikh Tidiane ne ko sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ma lan moo tax nga teg mboolem wuli yi tànk depuis bi yàlla sos alam bi ba adduna bi di tukki te kenn dootu la dal ba adduna di tukki Cheikh Tidiane ne ko lan la lu waral loolu mu ne ko loolu lan may neexal ma pare ma soog la kaa wax Cheikh Tidiane ne ko xam nga ñoom parfois dañ doon kale Cheikh Tidiane yooyu Cheikh Tidiane ne ko yow li ma la defal ci ay teraanga yëpp nga may laaj neexal yow ma def la ngay xale bu ndaw amagoo 25 ans chaque 24 heures da nga gis yonent bi 24 fois loo bëgg saa yoo soxlaa dara boo ne yonent bi ñëw taxaw sa kanam def ko même bu jabaram bëggaana nduggi marché dafay wax jabar ji loo bëgg a ndugg ndax maafe nga bëgg a ndugg wala ceebu jën nga bëgg a ndugg wala ceebu yàpp nga bëgg a ndugg loo bëgg a ndugg jabar ji wax ko loolu fees ak ndugg ci peñe ndugg bi peñe ndugg bi fee la koy teg yonent bi moo koy feesal mu ne ko teraanga yooyu yëpp ma defal la ko nga may wax loolu mu daal di ree ne ko sa maam yonent bi nee na laxza bu nekk cersa bu nekk laxza sax moo gën a gàtt cersa laxza bu nekk xaqiqatul muhammadiyya dina sotti ci yow 70,000 tëbbeel te bàyyi dafa jàngale ci tanbihul azkiya mu ne tëbbeel yooyu nga xam ne mooy bàyyeekoo ci xaqiqatul muhammadiyya di sotteeku ci biir Cheikhu Tidiane di sotteeku ci xaqiqatul ahmadiyya tëbbeel yooyu bi ci gën a ndaw bi ci jëloon bi gën a ndaw nga xam ne moo fépp suuf ñooy war a tolloo ñu jël ko sànni ko ci xutbu bi nga xam ne moo jiite jamono bi xutbu boobu dafay raaf dafay mokk rumbu ba nekk touché mu ne waaye nag tëbbeel bi nga xam ne moom la xaqiqatul ahmadiyya encore di jëlaat di ko joxaat xutbu boobu noonu nga xam ne mooy xutbu zaman xam nga xutbu zaman bokku ñoog Cheikh Tidiane de Cheikh Tidiane lu xutbu zaman de bul fekk foog ne xutbu boo dégg rek nga foog ne moo Cheikh Tidiane tolloo garaat wax naa la fii ne la dafa am ay xatmu yu bari dafa am lu ñuy wax xatmu zaman nga xam ne kooku jamono bi mu nekk rek la xatmu jamono bi moom kenn mënu cee jëriñu te nekkul ne moo la tëb waaye moom jamono bi la xatmu bu xatmu bi bu jamono ji passé xatmootul dara ñàkk na li mu amoon yëpp am lu ñuy wax xatmul awlaat mooy ki ñu wax ne mooy mujj a juddu moom la yàlla di mujj a bind mooy xatmul awlaat moo xatmul juddu yi am nag lu ñuy wax dégg nga xaatimul wilayatul muhammadiyya kii xatmul azam la léegi nag xutbu bi moom tëbbeel yi bàyyi ko Cheikhu Tidiane di wàcc ci moom Cheikhu Tidiane bu ko pays bi xaqiqatul muhammadiyya joxe li mu koy jox ba pare da koy segg di ko segg ba xool li ci xutbu jamono bi attan mu jël ko jox ko xutbu jamono bi nag soogu touché gars yi mais bàyyi mu ne xaqiqatul ahmadiyya tamit li muy tëbb xutbu zaman bi tëbbeel yooyu tamit benn bu ci gën a ndaw bu wàccoon ci dënnu aarif bi nga xam ne mooy aarif yu ndaw yi bàyyi mu ne aarif boobu dafay mokk rumbok ba mel comme poussière kon tëbbeel yi xaqiqatul muhammadiyya di sotti xaqiqatul ahmadiyya xanaa am na doole mu ne ko tëbbeel yooyu nag laxza bu nekk 70,000 tëbbeel la la ci pays bi di sotti ci laxza bu nekk loolu la Ibnu Arabi Damrawi wax yonent bi wax Cheikh Tidiane ne ko sa maam yonent bi moom feeñu moom wax loolu nag moo tax kenn mënu laa dal 70,000 tëbbeel ci tëbbeel yi toll noonu yu rëy noonu ci laxza bu nekk yaa ngi dégg léegi nag tëbbeel yooyu nga xam ne mooy bàyyeekoo ci xadaratu muhammadiyya am kenn ku ci mën a jot dara lu dul ne da ngaa tàllal Cheikhu Tidiane loxo Cheikhu Tidiane moo lay jox lim lay jox. xamoo ne nooyi gi ngay nooyi sax yow mi may déglu nooyi gi ngay nooyi balaa ngay nooyi Cheikhu Tidiane mooy nooyi ba pare yow nga soog a mën a nooyi Cheikhu Tidiane mooy respirer xëcc bu xëccee dugal nooyeem gi yow ci ngay génnee sa nooyi. yow mi xam Cheikhu Tidiane mii yow laay waxal bi ma jàkkaarloo xam nga ne Cheikhu Tidiane mooy xëcc nooyeem gi xëcc bu xëccee yow si ngay respirer léegi bu Cheikhu Tidiane sànnee nooyeem gi bu sànnee yow si ngay jël sa nooyi bu dugal yow balaa ngay mën a nooyi sax foog Cheikhu Tidiane nooyi ba pare lépp loo am ci moom lay bàyyeekoo moom moo lay jox nga soog a mën a dund moo lay jox nga soog a mën a nekk. léegi nag xaqiqatul muhammadiyya Cheikhu Tidiane daf koo kaste tëj ko ndar képp ko dara mënta génn comme li ma la expliqué sànq ne la
Cheikh Tidiane dafa nekk hadratul qudsi haqiqatul muhammadiyya nekk fii ci yow haqiqatul muhammadiyya boobu nekk ci yow moom moo am mboolem luy njëriñ bu yàlla war a génnee ci yow haqiqatul muhammadiyya boobu moo ko téye yonent boobu moo ko téye sallallahu alayhi wa sallam moo téye sa wërsëg sa ruuxu si lañ enregistré sa wërsëg sa xam-xam bi nga war a am ndax borom xam-xam nga war a nekk wala déet ci sa ruuxu gi lañ ko enregistré ndax kuy gudd fan nga wala kuy gàtt fan nga sa ruuxu gi lañ ko enregistré xeex yi nga war a xeex ci sa biir dund gi ci sa ruuxu gi lañ ko enregistré jotaay yi nga war a teew yëpp ci sa ruuxu gi lañ ko enregistré mboolem programme bu yàlla programme ci yow na nga xam ne ci sa ruuxu gi lañ ko enregistré dafa mel ni ruuxu gi mooy carte mémoire bi nga xam ne ci la yàlla moom la yàlla jël def ci ay film ba mu fees mu sotti ko ci jëmm ji mooy écran bi nga xam ne moo war a feeñal li yàlla dégg nga enregistré ci ruuxu boobu li la koy xamal ma jox la ci benn misaal yàlla naa koy joxe mooy dama la wax ne buñ toogoon ba xaaju guddi yàlla jékki-jékki rocc ruux bi yëpp téye ko buñ xëyee suba benn programme dootul am programme ñëpp ay taxaw programme yi adduna bi yëpp ay taxaw dara du dox benn oto du daw parce que ñi war a dawal oto yi nekkuñ fi ruux yi ci la yàlla enregistré loolu te yàlla téye na ruux yi benn xeex du am nduggi marché du am benn jotaayu yàlla du am benn jotaayu seytaane du am dara du am programme yëpp ay taxaw parce que fi yàlla enregistré programme yi fi cassette boobu noonu nga xam ne moom lañ war a dugal ci télé yi pour écran bi pour image yi di jàll cassette boobu moom lay rocc ci téye ko moo tax benn image dootul dem moo tax nit suy dox di dox ba mu yàgg fekk carte mémoire boobu mu ngi ci yow nit fiche boobu fekk mu ngi ci yow sa programme pareegul muy continuer mais waxtu woo xam ne pièce boobu génn na ci yow sa programme yëpp taxaw na dara dootu jëm tëbbeel yi nga xam ne moom la yàlla enregistré ci yow yëpp ci sa ruuxu boobu la ko yàlla def est-ce que xam nga loolu léegi waaye nag tëbbeel yooyu ngir nga jëriñoo ci benn foog Cheikhu Tidiane dafay ñëw ba pare xoolal dof bi rek yàlla wàccee na ci moom lépp mais mënut a jëriñoo dara xam nga dof nu mel dafa mel ni big ruux yi mu ngi mel ni big boo ko joxee borom xel mën na cee bind ayatul kursi mën na cee bind ABCD mën na cee bind lu ne lu am njëriñ lu ne mën na koo bind ci big bi waaye big boo ko jëlee jox ko koo xam ne amul xel dof la encre bi dina génn waaye du jëriñ tëbbeel yi nekk ci sa biir ruux gi fekk xel mi nga xam ne moom mooy Cheikhu Tidiane fekk dellu si wu dikk ànd ak yow tëbbeel yooyu benn du la ci jëriñ dara mën ngaa am wërsëg waaye da ngaa dof léegi sa wërsëg bi sa mbokk yee koy jëriñoo léegi yow lay def da nga taxawaale borom xam-xam nga woon waaye da ngaa dof waa ji am na xam-xam xëy na xel mi wàcceeku ci moom kenn dootu tudd xam-xamam dof bi rek la ñu tudd moo tax Baye wax ne nit ñetti ruux la am mu ne premier ruux gi mooy ruuxul xayawaan mooy ruux gi nga xam ne moo nekk ci moom di ko dundal moo tax ngay lekk moo tax ngay naan moo tax ngay sëy moo tax ngay wut xaalis moo tax ngay ruux googu noonu mooy premier ruux gi mu ne ñaareelu ruux gi mooy xel mi Baye wax de mu ne ñaareelu ruux gi mooy sa xel mi mu ne xel mi ruuxu la moo tax boo demee ci woyi Baye Niass yi léeg-léeg nga gis fu Baye Niass tuddee Cheikhu Tidiane ruuxul wujudi ruuxul nangam te moom nangam ñaareelu ruux gi mooy xel mi Baye mu ne ñetteelu ruux gi nag mooy al maarifatu billahi léegi nag Baye mu ngi lay waxal nag benn ruux bu nekk bu manqué ci yow nit ki ban problème la mën a andi mu ne ruux gi nga xam ne mooy bu njëkk bi muy ruuxul xayawaan boobu su manqué ci yow da ngay dee médd ngay doon dañ lay suul léegi lan mooy dee nag bu ruux boobu génne ci yow lan moo dee ci yow sa jëmm ji moo dee sa jëmm ji moo médd léegi mais xel mi nag su génnee ci yow lan moo dee sa ruux gi moo dee sa jëmm ji deewul de mais ruux gi moo dee parce que jëmm ji lan moo tax bu ruux gi génnee ci moom ñu ne dee na mooy amatul benn njëriñ waaye ruux gi tamit lan moo tax bu xel mi tàqalikoo moom ñu ne dee na mooy amatul moom itam benn njëriñ mu ngi dund waaye amatul njëriñ comme fekk xel mi tàqalikoo nag moom rek amatul njëriñ kon médd la buy dox ruux googu médd la buy dox léegi nag pour mu amaan njëriñ foog ñu yóbbu ko si hôpital yi faji ko wala ñu yóbbu ko si médecin traditionnel yi ñu faji ko wala ñu yóbbu ko feneen faji ko moom boo waa ji jógee waat fi mu nekkoon ñëwaat sinon rek problème mooy am
est-ce que yaa ngi may dégg bu baax léegi nag ñetteelu ruuxu gi bàyyi mu ne mooy al maarifatu billah kooku tamit bu àndul ak xel mi moom tamit dafa dee de xel mi mën na fay nekk am ay oto am ay kër am ay nangam xam nga sufiyanke yi dafa am sufiyanke yoo xam ne yàlla rek moo leen tax a jóg am sufiyanke yoo xam ne ñu ngi ci yàlla waaye yàlla taxu leen a jóg maanaam ñu yaa ngi fanaan ne wér di ba bët set mais yàlla may ma xaalis nga koy wax ci guddi gi tur xaalis ngay wér tur bu lay may bay tur buy tax nangam ak nangam yow ci loolu nga nekk di ko wér léegi nag dund nga ba dee li nga doon wér noonu yëpp yàlla fayu la ci dara te yàlla moo waxoon ne ñaan leen moo may leen kon dana la ko fay moo tax àjjana ay catégorie la ay catégorie yu bëri la dana la ko fay de moo tax boo duggee àjjana da nga fay gis da ngay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne am na àjjana yoo xam ne ñi fa nekk duñ gis yàlla waaye ñu ngi biir àjjana am na àjjana yoo xam ne nag ñi fa nekk dañuy gis yàlla dafay ñëw ba ci seen wet mu andi yonent yàlla daawuda ci seen biir yonent yàlla daawuda jàng alquran bu yonent yàlla daawuda jàngi alquran waa àjjana di miir ka xama ka yu demee noonu mu ne yonent yàlla daawuda dem nag parce que yonent yàlla daawuda dañu wax ne mboolem yonent yi moo ci gënoon a neex baat bu jàllee ba pare nag yàlla soog a ñëw nag moom toog ak gaa yi di jàng alquran mais yàlla buy jàng alquran mu ne gaa yi moom dañuy dee di dekki loolu la yonent bi wax di dee di dekki comme ni ko Baye Touré di waxee ci kii bi mu ne dafa laaj benn paa ne ko bu ngeen jàkkaarloo woon ak Baye muy waxtaan nu ngeen di def dugg ci rañaan gi mu ne ko xanaa di dee di dekki rek loolu yonent bi ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam dafa am partie boo xam ne nag ci biir àjjana soo fa nekkee da ngay bokk ci ñi gis yàlla nañu ci yàlla boole jërëjëf Baye Niass